ñor mag ñee leen ñor war dara li fi mag ñi bàyyi woon ba kenn dootul fexe ba mu laal suuf ku ko nar a laalal suuf sa bakkan baa suñu bos loolu moom mooy li wér ndax damaa jàpp ni ñenn ñi la Serigne Touba waxoon ba ko nit ke ne diw daa bëgg àdduna mu ne ko luy bëgg àdduna mu ne ko foo ko fekk day sax boo ko summee kooku sol mu ne ko kooku bëggul àdduna mu ne ko luy bëgg àdduna mu ne ko ki nga xam ne àdduna jaral na ko faat bakkan kooku bëgg àdduna te foofu lañ toll ndax ñii di xëccoo ñëpp lu ñuy xëccoo am réew sëñ bi ma ne ku mën a xëccoo am réew mu jaral la bakkan ñun suñu mag ñi waxuma bakkan ay bakkan lañu jaral waaye gis nga balaa ñu caa yegg danañu def bépp xeetu dialogue bu ñu yàlla may yonent bi sallallahu alayhi wasallam sant ñu ko mooy maslaa ak naxante ba dialogue may ñu su ko deful nag la Seydina Omar waxoon rek looloo fi nekk. Touba am na ñu ma nekkal seen groupe WhatsApp yi ñoom ñu bon ñi am na ci ñoo xam ni 200.000 lañ leen di jox soo réverté woo wax ci Touba lu bon wax ne li ñuy def dañuy ci caaxaan lañ nekk nangam ak nangam jël sa vidéo boobu dugal ko ci groupe TikTok ba mu mat 6 semaines ñu jox la 200.000 loolu tegal naa ci sama bopp sama bët. kon ñun war nañoo xam sëñ Touba lu ñu jaraw bu fekkee gëmuñ ko ñu xam ne gëmuñ ko xoolal photom yi mu jëg génn waaye waat naa ko ci Cheikh Ahmad al Khadim lii bu dakkul Touba moom da ngeen fa gis ay néew te boobaa man maa koy gis te kilifa diine yu baax yi Cheikh Mahamadul Muntaxa suñu sang si nekk Tiwaawoon nekk nangam suñu taxaa ku ko gis boo ko gisee da ngay gis fii nii dafa dem ba sëkk bañ ko xamee ba tey ci jaamu yàlla lañ ko xam kenn mus koo xam ci lu dul jaamu yàlla ak liggéeyam Moustapha sallallahu alayhi wa sallam kenn mus koo xam ci lu dul loolu waaye dañ ko bëgg a jaxase ak peuple am dañ ko bëgg a jaxase ak taalibe Sëñ Tuubaa yi ëllëg buy réew mi tàkk bu intervenir wee kenn du ko tontu waaye loolu du fi am mbooloo mi dama leen koy wax mbooloo mi woote luñ ko ma Sàmba woote luñ ko ma Demba mbooloom Sëñ Tuubaa la mbooloom Cheikh mbooloom Alhaaji Malick la mbooloom sayxu ci Canaba la mbooloom sangu su baax lépp la te man damaa jaayante sama bopp ñi nga xam ne faatu nañ ci réew mi ñu ngi leen di ñaanal waaye faatu nañ ci ñàkk solo da ngay xam ne li fi nekk sutura réew la sutura rek moo fi nekk dara nekk fi lu sutura ku bëgg tiraanga da ngay nangoo jaamu yàlla te nag sutura ak tiraanga mag ñi defal nañu ko ndax booy xool lu jëm ci wàllu àdduna amuñu lenn luñ ci ñeewe kenn kon nag kenn mënuñu jar liñ bëgg nag mooy li ñu maam yi bàyyeel nañu ko fi bàyyeel ku ci jiima diingat wala nga ciy jiima teg loo xam ne seen bokk ci dana taxaw jàmmal la ko yow ba mu saf sàpp sañ Xaadim ñu ngi lay gërëm ñu ngi lay sa sëyu waajur mag ñi ñoo ko def kon fi nga taxaw di saaga mag ñi xam nañ ci sa waajur boo ko njëkkee ñun nag ci ndigalu kilifa yii ak xalif généraux yi ñu fi yabal mooy bis di tey autorité ci réew mi moo xam nga nekk ci gouvernement wala ngay autorité te nga nekk ci dans la spiritualité ñoo ngi lay sisi di la wax ni mbooleen suñu mag ñi ak taalibe yëpp dajaloo nañ képp koo xam ne yaa ngi bëgg a taxaw de ñàkk tegi dinañ daje ak yow wasalaamaaleykum wa rahmatullahi